waaw Seydina Alassane Salaam radiyallahu anhu wax na ni ba mu dalee dem si pays yàlla yi ba léegi benn soxna la fay dajal muy soxna Saybata Aydara def na mu baq ya noppi waaw boobu dafa naa songagu ko sax booba dafa tëjoon buntu bële waaye saa buñ ko tabaxee fatt ko bu ñu xëyee suba fekk mu daanuwaat buñ ko defee ñaari yoon nag soxna si nii kon da ngeen di dem ngeen fanaan fa ngeen xool lan moo koy daaneel si biir armeel yi waaw bisub keroog booba suñ Pape Gadiaga moo fi nekk 7 heures si ngoon rek tëj nañu si biir. asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bi nuyu ku nekk sa tur ak sa sant di ñaanal Serigne Mountakha Bassirou xalif général des Mourides yàlla na ko sunu borom yàggal fii tamu ànd ak wér di ñaanal Serigne Amdi Khady Fall xalif général des Baye Fall yàlla na ko sunu borom yàggal fii tamu ànd ak wér di ñaanal soxna Saybata Aydara bintu Muhammad Rasulillahi Abdullahi al Yaqin al Mahdi yàlla na ko sunu borom yàggal fii tamu ànd ak wér di ñaanal soxna bintu Shukra yàlla na ko sunu borom yàggal fii tamu ànd ak wér tey nag ñu ngi fii si Thiès nekk fii kër Mouhamadou Rasulullah Abdullah al Yaqin fii si Mouride ga waaye fii si armeer yi di armeeru Baqiya ñu fas yéene ko yeesal si ndigalu soxna Saybata Aydara waxtaan bi ñu war a def ñu feggoo ko jëwriñ seen Mor Ba yor kàddu kër gi xam naa nag incha allahu rabbi lépp lu fi xew dina leen ko wan incha allahu rabbi bisimilah. mbokki taalibe yi yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar bu baax di siyaar bu baax Cheikh Mouhamadul Mountakhal Bachir yàlla na sama borom gën koo dëgëral bu baax si taxawaay bi nga xam ni am na ko si yoon wi ak si lislaam gi yëpp di siyaar sëñ Amdi Khady Fall mu maam Cheikh Ibrahima Fall yàlla na sama borom doole ko dëgëral waaye di siyaar sunu jigéen soxna Saybata Aydara bintu Mouhamadou Abdullahi al Yaqin mate ko sëkk adduna ak alaxira zahir ak batin yàlla na ko sama borom doole sàmm ak rakkam soxna bintu Soqra Aydara di la siyaar bu baax Mouhamadou Abdullahi al Yaqin ñang tey ñu ngi si Baqiya ni ñu ko waxee woon muy bisu liggéey bu mag bi nga xam ne ñëpp si ndigal soxna Saybata Aydara teew nañ fi ngir sellal barab bi setal ko di wàccillaahi taala al karim ak jëmmi ko tedd ki Mouhamadul Mahdi Abdullahi al Yaqin jëmmi Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra ak gaa ñu baax ñëpp waaye jëmmi sahabatul kiram yi nga xam ne tey jii bu ñuy wax Baqiya ñoom ñoo tax yàlla na sa borom dolli seen leer bu baax te tañ seen barke ñoom ñëpp ak mboolem gaañu baax ñi fi tëdd ak mboolem jullit yi fi tëdd yëpp waaw tey nag tubaar fi kàlla xol sedd na lool si taxawaay bi si pas-pas bi ak si farlu gi nga xam ne mboolem taalibe yi yëpp taxaw nañ ko ak jullit yi si setal barab bi waaw képp ku fi dugg tey jii sa xol dina sedd lool kon nag ñu ngi ñaan si barke ñi fi tëdd mboolem ñi nga xam ne tur nañ ci seenum ñaq yàlla nekk seenum njot adduna ak alaxira waaw ndax ñi fi tëdd de dañuy boromi ngërëm yoo xam ne kenn nattab lewu leen ñu ëpp si sahabatul kiram li si gën a doy waar dañoo yor mandarga ahlu badri nga xam ne mi ngi seen yaram boo leen ne jàkk xam ne jaañaa ngi waaw ñooñu tamit toppoon ko tëdd ki jël seen ñaq jël seenu ndaw jël seen doole lépp sànq ko si moom kon képp ko xam ne tur nga fi sa ñaq lu mu tuuti tuuti dina nekk sa njot fii si àdduna dina nekk sa njot alaxira kon Baqiya ngi nii barab la boo xam ni barab bu tànneef la barab la boo xam ni sa borom moo ko def lu ko def mboolem lislaam ji mboolem yoonu murit ñëpp nangu wàccuwaayam xam wàccuwaayam ban mboolem lislaam bi yëpp laay wax sax ku si nekk xam nañ nga boo wàccee liggéey yàlla na yéex ñu indi la fi kon barab baa ngoog di ñaan yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne dara teewu ko mu doolee faj aajo yëpp li borom barab bi waxoon ni képp koo xam ne denc nañ la fi ak ki ñu denc Touba ak ki ñu denc Makkatal Mukarrama ñett ñoo yem atte si yàlla suñu borom subhaanahu wa taala kon nañ si jàngee ni képp koo xam ne liggéey nga fi tuur nga fi sa ñaq jàppal ni def nga ko sa Touba waaye jàppal ni def nga ko sa Makkatal Mukarrama si zahir ak si batin mu nekk lu wér ndax ki wax loolu wa maa yantiqu anil hawa borom barab bi di waxee bakkanam macha allah si kàddu yi leeral yi si barab bi di barab bu Baqiya soxna Saybata Aydara
boo xoolee tolluwaayam si liggéeyu baayam bi ak mbooloo mi waa dëkk bi liñ ko fonkee si joxe kàddu joxe ndigal loolu lan la mën a jàngal. ñoo ñaan Aïdara Chérif sa borom doole ko fee yàggal képp ku nekk si kaw suuf maam yaqin war na ñaanal soxna Saybata Aïdara lépp lu bàyyam waxoon si moom ni Saybata nii sama doom la donte ñëpp moo leen jur xaqal cër boobu dafa ànd ak taxawaayam bi mu ne cëpp si 2003 wuutu magam ji tedd ja fekk topp la ko topp gu rafet mboolam ak rakkam yëpp dafa laxasuwaayaat waa di feddali laxasaayam feddali pas-pasam tey jii fii bàq yi àgg lépp si loxoom la loxoom génn si ndax ay jamono fii ngir nga jaar fi lu nekk daan na fi jaar amul woon bunt fu la neex duggee fu la neex génnee waaye bi sama borom dafay mu toog si la ko miiree nii nga xam ni def nañ fi ñaari weer te ñaari weer yoo xam ni bu su nekk 7 heures du matin la ñuy xëy bala ñoo wàcc timis bi liggéey bi àggee mu dajak tabaski bi si keroog am na ñoo xam ne amuñu tabaski ndax mettiwaay liggéey bi kon taxawaayam moom soxna Saybata Aïdara day taxawaay bu kawe mooy taxawaay mboolem gaañu baax ñi fi jiitu woon ñëpp kon yàlla na ko saa borom dolli dëgëral ndax tey jii at mu jot ku nekk gis na ne nii bàq yee di mel mosu ko mel waaye at mu jot bu ndigalam jubee rek kenn du xamati ni kii fi la bokk wala kii fi la bokk mboolem jullit yi ak mboolem taalibe yi yëpp dañuy tënku si ndigalam loolu wàcc si barab bu tedd bi tuur fi seen ñaq liggéeyal ko tedd ki kon yàlla ko saa borom bàyyi ko sunu kanam ndax soxna Saybata Aïdara nañ jàpp ne yërmande yàlla la si kaw suuf waaw yërmande yàlla nag da ngay ñaan mu yàgg fi da ngay ñaan mu sax fi waaw ndax ñu mel ni moom bëreetuñu ku Cheikh Saliou Mbacké ni ko loo def mëgul la deful si Abou Mbacké Madiana ni ko soxna Saybata mu ne ko Aïdara mun ko waxuma la or waaye jamaa nga Cheikh Abdoul Karim Mbacké tamit noonu ni ko yow ku teg sa loxo sa jëmm ji ni benn day wër àdduna ba mu jeexaat ñëwaat ni benn rek sëñ Modou Habib noonu mboolem njabootu sëriñ bi mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall seere nañu ak taxawaayam seere nañu ak bëggoom waaw Seydina Alassane Salam radiyallahu anhu wax na ni ba mu dalee dem si pays yàlla yi ba léegi benn soxna la fay dajal muy soxna Saybata Aïdara waaw kon témoignage yëpp daje si jëmm ji kon ku nekk war na ko ñaanal mu yàgg suñu kanam lool yàlla defal ko tawfeex doole ko jàmm waaye defal ko rakkam soxna Bintu Soxra Aïdara ak mboolem gaañu baax ñëpp macha allah sëñ Mor xam naa sa li ma leen tënkee kàddu dégg naa te seen taxawaay daan ngeen fanaan fii daan na leen fanaanoo fii si armeer yi waaw loolu am na bi ñuy doog a bi nga xamee ni yàlla def na mu baq ya noppi waaw boobu dafa naa songagu ko sax booba dafa tëjoon buntu bële waaye saa buñ ko tabaxee fatt ko bu ñu xëyee suba fekk mu daanuwaat buñ ko defee ñaari yoon nag soxna si nii kon da ngeen di dem ngeen fanaan fa ngeen xool lan moo koy daaneel si biir armeel yi waaw bisub keroog booba suñ Pape Gadiaga moo fi nekk 7 heures si ngoon rek tëj nañu si biir fi lañ nekk ñu nekkoon juróom fi lañ nekk ba bët set wicc nga xam ni fanweeri minute yu jot soxna si wootee joxe ab dog ñu def leen nangam ba guddi gi jeex booba ñuy toog nii boo leen dandee tuuti da nga naan nii si néew yi lañ bokk biñ demee ba 3 heures 4 heures du matin dafa mel ni àdduna dafa tukki déggatul dara lépp ni selaw bi nga xam ne dem nañ ba 5 heures nodd gu njëkk yi nodd yi yëpp dafa wàcc bàq ya mboolem nodd bay dégg si Cees rek wàcc si na fi bi si keroog lañ tàqale ko ak loolu ba tey jii mu saafarawu kon taxawaayam la bàyyam waxoon ni kii sama doom la matal na ko sëkk la ko sama màggat waxoon ni kaweel gi ma kaweel
sama baay yàlla na la kawele noonu soxna Maguette loolu la ko waxoon sant naa la gërëm naa la kawel gi ñu ma kaweel yàlla na la sama baay kawele noonu kon loolu ñun ñëpp yàlla nañ ci dugg ci sayr ak bàkkin àdduna ak alaxira sant Yakhine TV bu baax ndax li ngeen fi gis yi yëpp tey jii moo koy jot li ba fu waay mën a nekk si àdduna nga teewlu lii mel ni yaa ngi si biir waaw fasal nañ ñëpp nag alhamdulilah képp ku jëloon vidéo bi rek da nga ñaan sa aajo fii barabu aajo la buy faju ku sa aajo narta faju doo ñàkk fii waxantuma laa nga defee teg sa tànk waaw sant nañ bu baax alhamdulilah kon nag mbokk téléspectateurs yi mbokk internet yi di leen abonné liggéey bi di gën a yaatu si jaay Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ñu ngi fii nag fii si barab bi di Baqiya Mouhamadou Abdoulaye Al Yakhine ko feggoog sunu jëwriñ ñi muy sin Mor Ba di ko ñaanal sunu borom defal ko tawfeex di ñaanal soxna Saybata Aidara yàlla na ko sunu borom yàggal fii tamu ànd ak wér di ñaanal képp koo xam ne rek ñëw nga fi sotti sa ñax muy bu dee da nga fay indi ndox mu ne da nga fay indi glace da nga fay indi café loo fi indi rek wala sa addiya loo fi dugal ngir bis bi tey yàlla na sunu borom yokk la da nga yëg ko yaanal réew mi jàmm réew Sénégal yàlla na fi sunu borom def jàmm ndax soxna Saybata chaque jour rek loolu lay wax saa su ne day wax ra yàlla na ñëpp am jàmm muridullaahi loolu la koy toog tijaanillaahi ñëpp lay jànne wa xaadirillaahi laayillaahi waaw mooy lislaam waaw lislaam gi yëpp ndeysaan buy ñaan si seen barke lay ñaan waaw kon nag daanaka dafa taxawaay waajuram bu tedd wa nga xam ne ñëpp la uuf ñëpp la boot mooy jëmmi soxna Saybata Aidara mii waaw kon ñu feddli rek na ko ñëpp ñaanal toogaayam bi sama borom yàggal ko sama borom yàggal ko si tey bakkanam si tawfeex si jàmm di sant ñëpp rek mbooleem ñoo xam ne rek ñëw nañ fi rawatina ñu waa kër Cheikh Ahmadou Karam Mbacké Noreyni gis nañ seen taxawaay bu baax a baax Sidi Bara Diouf ñëw na mboolem jullit yi ak talibé yi doomu saaba yi yëpp dikk na waaw suñu Modou Ngom suñu way jur tamit ñu ngi koy ñaanal bu baax saa borom dëgëral taxawaayam si taxawaayam pas-pasam macha allah yàlla na ko saa borom doole sàmm bu baax a baax waaw di siyaar ñëpp di leen jégalu bu baax Yakhine TV saa borom gën koo barkeel ba télé bi nga xam ne li soxna Saybata namm mu àgg foo xam ne dina kawe njort yi yëpp ndax lii lépp ñu def jubluñu si lenn lu dul liggéeyal ko tedd ki waaw ndax liggéeyal ko mooy lépp kon Yakhine TV ku tedd ki lay liggéeyal Mouhamadul Mahdi Abdoulaye Al Yakhine Yakhine TV Abdoul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul lay liggéeyal Yakhine TV Seydina Ibrahim maam Cheikh Ibrahima Fall lay liggéeyal Yakhine TV mboolem turux yi yëpp ak mboolem islam bi yëpp lay liggéeyal asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu di feggoog sëñ Modou Fall nekk jëwriñ macha allah di yëngu si wàllu xaside yi digganteem ak seen Amsa waaye bokkal Cheikh Ibrahima Gueye mi jàngal Serigne Mountakha Faye bu jot fee sa Touba waaye fulku bi di kër Serigne Saliou Touré mu koy jàng si koor gi daa bokk ak moom lépp macha allah tey nag ñu fekk ko fii si barab bii di Baqiya kër Cheikh Abdoulaye Yakhine waaye sëñ Modou tey ñu fekk la fii loo yëg tey si bis bi. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu mbokki julli yëpp. di ziare mbokki taalibe yëpp. di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi lool. di ñaanal tamit xalifa Cheikh Abdoulaye Yakhine. muy soxna Saybata Aidara. ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool. wax dëgg yàlla jigéen ju mën góor la. tey nag bi ma duggee ci armeel yi sama yaram dafa daw. gis mbooloo mi ak liggéey bi ni mu ko taxawoo. sama xol dafa sedd. alhamdulilah xam ne ni ma ko waxee sànq rek. ku ci nekk. fi ngay mujj. kon nag na nga fexe ba. góorgóorlu. am loo fi jiital. ndax tey jii ñiy tëdd fii de wax dëgg yàlla seen xol sedd na guy. ku ñëw tey jii ci barab yi gis niñ ko balee defar ko ba mu yees. xam nga mel noo xamante ni tey ku fi dugg rek sa xol day sedd. kon nag ñu ngi sant yàlla bu baax di ñaanal jullit yëpp nag. wax dëgg yàlla jullit bi fi tëdd rek ñu ngi ñaan suñu borom dolli la ay yërmande ay leer. ci barke borom Tuubaa barke xaside yi. wax dëgg yàlla ñun suñu xol dafa sedd ñun mënuñoo wax. waaye liggéey bii. daa doon liggéey boo xamante ni. benn jullit waru koo dégg sax di ko tànkam la. dëgg la ndax ku ci ne ni ma ko waxee boo amul mbokkum deret mu fi tëddit sa mbokkum jullit mi ngi fi. kon ku ci nekk rek war ngaa góorgóorlu. buñ ne dañuy defar barab yi rek. yow kenn war na fee jiitu. waaye dafa bari ñu mel ñoo xamante ni tey jii dañuy wax ne gars yi de dañoo am jot rek moo tax ñuy dem ci ay armeel di balee ka def yooyu. waaye tey jii képp koo xamante ni bis bii du jaas ci yow te bu yegsee ngay xam ne li nga doon liggéey loola am na fu mu féete. kon nag ñu ngi sant mbokk yi nga xamante ni ñoo ko defal yenn mbokki jullit yi ndax it
àdduna moom ñëpp mënuñoo maasandoo demandoo xam na waaye nag ñu bañ di taxamlu ndax jamono yële defal nañ ko ci barabu bambara yi tey jii ñu ñëwaat fii tey jii mënoo fee xam ne kuy murit kuy tiijaan kuy xaadir wala kuy lenn ay jullit rek nga fi gis jullit yi rek ñoo fi nekk kon nag di leen beral ak cant yéen jëwriñ yi nga xamante ni yéen a ko seq di ci cité suñu jëwriñ ji fii jóge léegi sëñ Mor nga xamante ni mooy bëkk noogi soxna si di léppam ak taxawaay bi yow sëñ Ablaye ñu ngi lay sant bu baax ci liggéey bu réy bi nga xamante ni yaa ngi koy def di ko yaatal ñu ngi lay sant bu baax di ñaanal sëñ Mara Thiam ndax it moo nekk ci liggéey ba di soññee mbokki taalibe yi ñëpp rek ndax liggéey bi moom noonu la ñi dañuy nekk fii ñi nekk fee waaye daal ñu ngi ñaanalaan mbokki julli yi fi teew ñëpp rek ñaan suñu borom defal leen yërmande xam naa bu ko defee ñu jàng ak xasida rek yéenal leen ko suñu borom defal leen ci tawfiix kon bu ko defee xam naa dañuy jël jaawartu rek ñu jàng ko bismillahi rahmani rahim faraqtu iblisa wa jamiha al mafasidi wala hawla wala quwwata illa billahi ali azim jawartu llaha bil kitabihi ila dukhuli al jannatuhu جاورت بالفرقان ربي المعين ملكت نفسها وزازت العين جاورت بالفرقان ربي المعين ملكت نفسها وزازت العين أخص من دنياه زاد للجنان وانقاد لي حواولي سفى الجنان والاني الأبرار في الأخرى وانقاد لي بلا انتهى القرايا رافقني إلى الجنان جيم وللسوى يزوزها رجيم ترسي عن اللعين والفجار كون بديع العالمين جاري أكرمني البديع بالكتاب وصانني عن جانب العتاب لم يلعني إلى دخول الجنة خير البسارات علي سلم لم يلعني سجن ولا وعيد وحمري إلى الجنان عيد أخفى ليسر المسون الله حبا ولا إله إلا الله هداني الله وإنه البديع وقادني له بأنواع البديع برأني الخالق من سواه وقادني من لا يرى سرواه كتاب ربي كان لي وكنت له ولله به سكنت ترسي عن الأقدار والمفاسد سلامتي من جانب لفاسدي أكرمني الله بذكري وما يختاره ولي قابله وما بابي الله كرام الخرى وببقائي النبي صرى هبات ذي الجلال والإكرام لقلد المرقب الكرام إلا يقاب الله ما لم يكن ولا يكون أبدا لممكن لست أسوق أبدا في كوني جار البديع عجبا للكون إن الذي من الإله والسوء غاب عن الكون وفيه فسوء دلني الله على الله بلا تغرري وهمري تقبلا قابت قلاتي مع الحساد مسمن العس بلا كساد وقاني الباقي بالسبورا تجارتي لدي لن تبورا لم ينوني ما باع لله فلا ولا إله إلا الله يقود لي بلا انتهاء ثمن من كان لي ولي صفى زمني جاورت ربي بلسان عربي بلا نهاية وطاف القربي نزعني الإسام عند خربتي لدى الجزائر المنيف تربتي نزيع من نور اللسان والكتاب عزمان قيمتي لدى أهل الكتاب تذل ما ثبت للمصفين أهنا يميني عن حسن ومدفعي هداني الله وسازلني إلى سواهم يحبذ المعين
subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. xaddi borom Tuuba. macha allah. ñu fi tëdd yàlla suñu borom dolli yërmande. allahumma amiin. ñu ngi ñaan képp ku fi ki fi njëkk a tëdd ba ki fi mujj a tëdd. ñëpp rek suñu borom dafa leen jéggal ak yërmande. ci barke borom barab bi. jërëjëf. jërëjëf kontaan nañ lool. yal na yàlla dolli sutura. seen Modou Fall xasida moom leen dalaloon. macha allah jërë ngeen jëf. yal na yàlla def. ay yaqin ñang baalo yow de fi nga ñëwee dafa am solo dafa tombe ñu jot ndigal mu jóge ci xalifa Baye Fall yi si soxna Saybata Aydara yàlla def muy taaxum sëñ Ablaye yaqin ni di kër gu mag ak kër maam Cheikh Ibrahima Fall geesa Madina Fall ñu war koo yeesal dimanche nag taax mi taaxum sëñ Ablaye yaqin moom la ñuy wàcce taax mi dañ ko war a yeesalaat di si laaj lu mat juróom fukki million ngir liggéeyal Cheikh Ablaye yaqin ak waa kër sëñ Modou Kara Mbacke Noreyni ak waa kër Cheikh Ablaye yaqin ak Baye Fall yi sëñ Xaadim Fall ñoom ñëpp ñu leen di wax ni mbayum armeel yi nii ñu koy defee dimanche nag kër sëñ Ablaye yaqin la ñuy yeesal taax ma la ñuy daaneel wàcce ko liggéeyaat beneen taax mu bees pul ñuy ñaan nii ngeen ñëwee tey dimanche ñun ñëpp nañu àndandoo daje fi nga xam ni mooy kër gu mag ñu fas yéenee wàccee taax mi Yaqin TV lépp loo mën ci lu baax di ko jàllale na gën a yaatu na ko àdduna yëpp yëpp na ko Sénégal yëpp yëpp na ñëpp xam ni yéen waa kër sëñ Modou Kara yéen jàmbaari lislaam yi wallahi dama leen a bëgg a seedeel sama maam Tamsir Mbay nee tëdd la mu waxoon. jërëjëf maam Yaqin jërëjëf jërëjëf maam Yaqin jërëjëf jërëjëf sëñ Ablaye jërëjëf jërëjëf Yaqin TV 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 jërëjëf jërëjëf maam Yaqin jërëjëf jërëjëf sëñ Ablaye jërëjëf jërëjëf sëñ Ablaye jërëjëf jërëjëf Ablaye jërëjëf jërëjëf Yaqin TV jërëjëf jërëjëf Yaqin TV jërëjëf Yaqin TV